abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen secret bu nga xam ne moom itam dañ koy jëfandikoo ngir feeñal alal ju réer wala alal ju ñu sàcc. mbokki secret bi mi ngi aju ci suuratu duha muy saar wi nga xam ne mi ngi commencé ginnaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani rrajim bismillahi rrahmani rrahim wadduha wallayli ida saja jeexe ci wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. saar woowu ana nan lañ koy jëfandikoo ci ñaan yàlla mu niital ñu alal ju réer wala alal ju ñu sàcc ba mu feeñ ba ñu jotaat ci. niñ koy jëfandikoo mooy ginnaaw boo laabee ba noppi muy bu dee toj mu ndaw la nga jàpp bu dee toj mu mag la nga sangu farata en tout cas daal nga sell ànd ak laab da ngay jàng suuratu duha ngay jàng ñeenti yoon daal di koy séddale ci ñeenti xibla yi nag mooy penku ak sowu ak bët saalum wala bët siin ak bët gànnaar muy est bi ouest nord sud. waaw ñeenti wadduha lay doon yoo xam ne danga koy séddale ci ñeenti xibla yooyu nga xam ne benn xibla bu ci nekk danga cay jàng suuratu duha. xam nga bu fekkee danga jàng suuratu duha ci penku bi daal di koy jàng ci sowu bi jàng ko ci bët siin wala bët saalum jàng ko ci bët gànnaar wala ma waxe ko naneen jàng ko ci moom suuratu duha ci est bi jàngaat ko ci ouest bi jàngaat ko ci nord bi jàngaat ko ci sud bi. soo boolee wadduha yépp muy benn bu ne ci ñeenti xibla yi day doon ñeenti wadduha mbokk yi bu ñeenti wadduha yi matee ñeenti suuratu duha yi nga teg ci ñaan gi may bëgg a wax muy allahumma innaka ta'lamu ayna dallati wa ayna dallat allahumma ya radda dallati wa ya hadiyan min ad-dalalati wa ya jami'a an-nasi li yawmin la rayba fihi ijma'a alayya dallati innaka ala kulli shay'in qadir. mu daal di jeex tàkk. li muy tekk mooy yow yàlla yow day xam nga li ma réer fu mu nekk. alal ji ma réer yow yàlla umpale woo fi mu nekk xam nga fan la nekk xam nga itam fan la réere. yow yàlla yow rek yaa mën a niit lu réer ba mu feeñ boroom jotaat ci. yow rek yaa mën a fekk ku réer nga gindi ko ca réer ga mu réer. yow rek yaay dajale nit ñi ci bis boo xam ne sikki sàkka werante nekkul ci ne dina masa ñëw muy yawmal qiyaam. yow mi man loolu yépp nag feeñalal ma sama alal ji réer du dara ci yow kon maa ngi lay ñaan nga wanale ma sama alal ji réer niital ma ko ba ma jotaat ci ndax yow yàlla man nga lépp tale woo dara. mbokk yi daal képp ku ko defe nii incha allahu rabbi
njortu nag ne li ko réeroon dina feeñ ci mbaaxu yàlla ak kàttanam di taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam